gaaw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bii di Thiene Vision officiel ngir loolee dangay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir loolee mooy tax ngay mën di am vidéo bu ñu dugal fii ci réew mi ak bitim réew. ñu ngi ñuy ñëpp di ziare ñëpp kilifa yi jiitu ji mu ci am solo lépp alhamdulilah rabbil alamin Cheikh Mouhamadou Fadil taxawe na ko jàng na xutba bi mu ko xamal itam mu de am ci tabarruk barke xutba bi noo jëriñ bi biti dolli ci itam kàddu yoo xam ne xam-xam la wa tabarakallahu kon dafa mel na jataay bi ay wax desatu ci toll naa waxtaan nag moom amul waxtu kon man lu ma teg rek waxtaan la lu fii loolu loo xam ne itam nag bu baax lépp ñu jëme ko ci rek jàng sëriñ bi di jéem ko dund jàng sëriñ bi nag ak jéem ko dund mu mën a tawfeex noonu la ñu ko gàttaloo kon gën a yittewoo ci jàng sëriñ bi ak dund ko jàng sëriñ bi gannaaw ba suñu woon moo ne diggante moom doomu aadama dina xadd karam na bani aadama kon jëf rekk ci des léegi doomu aadama jëf rekk ci des ñaan karam ko ci jëf ji ci lay kawee ci jëf ji ci lay ci ñàkk jëf ji ci lay suuf bu baax di wax ne doomu aadama yaar mooy xaymaam muy ngor ak jom parce que moom wàllu yàlla la ngor ak jom mooy xayma yi doomu aadama ngor ba ngor jeex bañ ñaaw rek la jom ba jom jeex bañ a des gannaaw rek la am na njëriñ lool ci doomu aadama yépp waaye njëriñ la dëgg-dëgg mooy nu delloo ko borom nu jaay ko sunu borom la tax muy jëfandikoo ngor na yàlla rek tax la tax muy jëfandikoo jom na yàlla rek tax mu góorgóorlu ba boole yaar yooyu nag sof ko nag ci pastéef bi nga xam ne moo am solo def su ñetti yëpp mooy jëm ci sunu borom loolu foofu lañu mën a tàmbalee jàng sëriñ di ko jéem a xam di ko jéem a dund jàng sëriñ bi nag il faut nga xam ne soobu mënu cee ñàkk soobu itam bala moo mën a am dëddu adduna am kon lu góorgóorlu bu baax jéem a sóobu jéem a gën a sóobu ñëpp sax ñu ngi ci loolu lu képp kàttan waaye waxtu wu nekk nag muy gën a jéem a gën a sóobu jéem a itam li
tax solo mën a am gën a dëddu àdduna dëddu àdduna fi mu gën a gàtte loolu ci xel lay nekk doo am benn say xalaat da nga koy jëme ci yàlla nga gën koo xam sa xol nga gën koo jëme ci yàlla loolu bu amee dëddu àdduna yomb dëddu àdduna amee nag kon suubu gën a yomb lépp nag koy daal di njàngat bi yépp nag ko ñu dañ ko daal di sëriñ bi moom mustatal dara loolu digg ma boromam ak yonent bi nga xam ne am na ci ndigal dina Muhammad ak bi ñu ko gisee ba bi ñu noppee gis ci diggante boobu rek la nekk jaamu boromam liggéey yonent bi ci kaw sunna diggante bi talu fi dara ndax àdduna fi ne ak jëmmi bakkan doomu adama ak yeneen gàllankoor yi saytaan ak bànneex yooyu sëñ bi mustatal àdduna ba yooyu di am ci yoon wàll kon buñ ko bëggee jàng il faut que ñu jéem a sóobu yàlla di ko gën a jéem waxtu wu nekk ñu di gën a sóobu waxtu wu nekk ñuy gën a mën a tëdd àdduna dëdd àdduna teewut a lekk teewut a naan teewut a mbokk teewut a renc teewut a am gan dëdd àdduna ngay def sa xel waxtu wu nekk da nga koy def ci jëme ci yàlla nga gën koo mën a xam nga gën a mën a leeral yoon wi sa xol jépp waxtu wu ne ngay jéem di ko jëme ci yàlla moo tax doxit ñu yomb la bu yooyu amee nag dox rek ci des jëf ak dox rek moo ci des lu góorgóorlu bu baax jëf moom jëf ju baax lépp dugg na ci jëf ndigal bàyyi tere bëgg lu baax te yàlla tax bañ lu bon te yàlla tax ñu nekk ci diggante boobu nag sax dak jéem a jëfe yooyu nit ñi xam ne dañuy jëkk a xam ne sëñ bi suñ ko gisee bañ suñ ko gis noppee gis tëlu fi dara lu borom waxuma leneen loolu ak lu mu ca doyadi ak lu mu ci ñàkk solo il faut que ñu jéem jëmale suñuy xel ci loolu jëmale ci suñuy xool jëmale ci suñu jëm yëpp suñu lépp di góorgóorlu bu baax foofu la jëf tàmbalee ñu gën a góorgóorlu bu baax nag lépp lu gën koo delloo gën a ci suñu borom rek yéene lu baax yàlla tax ñu wax lu baax tegu lépp na yàlla tax na du ko def la muy jëf joo xam ne mbët mënu caa tegu ci jikko yi ñu góorgóorlu ci baax luñ ci jëfe rek na yàlla tax loolu day daal delluwaat ci pëstéef ak ngor ak jom yow ñaari xayma yooyu nga xam ne moom la doomu adama noo am ngor ak jom fokk wala moo am njëriñ dëgg ñu koy sof ci pëstéef
kon gën cee góorgóorlu bu baax ndax boo boolee sa ngor ak sa jom jiital sa pësteef ci jikko jure yi la lay indil ca lay delloo jikko jure nag ngeen ko xam ne loolu la suñu moom tagg yonent bu jikko jure yi xasee am nag benn safaan buutu la mën a topp sant bokki jullit yëpp ci seen islaam sant bokki taalibe yëpp ci seen taalibe gën a ñaan suñu borom rek gën noo gàtt noo tawfeex Sëriñ Tuubaa tawfeex sëriñ bi tawfeexi borom rek la am tawfeex it moo koy tax am yàlla nañu ko def yàlla nañu ko gàtt lool kon kàddu yi waxtaan la rek ci amul solo kilifa yu baax yi fi jiitu waxoon nañu ko ba noppi ne sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil bi itam dénk ko taxawaay bi wax na lépp kon nu góorgóorlu bu baax jéem a na ma ko waxee woon rek jéem a xam sëriñ bi di ko jéem a dund lu gën a sóobu rek ngir xasloo ci laahi lu ko def suñu jublu gën a jëm ci yàlla rek ñu gën di xam sëriñ bi ndax lu ca war rek ñu noppee na ci loolu moom ak tamit ak lañ ak dund ko jàng gi xam-xam la xam ne sëñ bi ñu ko gis ñu ko doon fekk tëlu fi dara dul boromam dund gi nag mooy jéem gi ñu koy jéem di ko jéem a xam di ko jéem a xool loolu dana dolli suñu xam-xam ci moom dana dolli kàtt nit ban ngeen ko mën a dund kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant ñëpp bokki taalibe bi yëpp ndax loolu mën na kenn ku ne ci noonu ñu ngi ci kenn kàtt na loolu fekk na dañuy waxtaan rek te waxtaan bi mu say mu am njëriñ kon ñu góorgóorlu bu baax suñu lépp ñu ko jëme ci jéem a xam sëriñ bi jéem ko jaamu yàlla na mu gën a selle lépp mu ngi ci biir loolu kon jërëjëf suñu borom gën a gàttal suñu képp gàttal jërëjëf ñaan gi ma ñaan borom gën di nu gën a gàttal ko suñu tubaab njëriñ yëpp a ngi ci biir yi saa yi rek ci biir seen bitti ak ragal ak kon yàlla na ko suñu borom defal te nangul ko suñu lépp jërëjëf ñu ngi jégalu bu baax a baax lii du ko doon lay waxtaan rek kon loolu mooy sama yéene seeral ñëpp waxtu wu ne day gën a yees sama jaay ci waxtu wu ne day gën a fàttali sama laxasaay ñaari diggante yooyu rek lañ nekk jaamu yàlla ak liggéey sëriñ bi ni ma ko waxee rek ni ma ko tudde ci boppam ba ñëpp xamee ko ni Abdullahi wa Xadimu nekk ci diggante boobu rek la nekk kon kon sañ noonu mun na ñàkk jaamu yàlla ndax yàlla ak moom waaye nag liggéey lu boole dig nu nekk ci diggante boobu
gaaw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bii di Thiene Vision officiel ngir loolee dangay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir loolee mooy tax ngay mën di am vidéo bi ñu dugal fii ci réew mi ak bitim réew. سيدة المسلمات مريم